أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ñoo ngi leen di nuyu ngi leen di sargal di leen ndokkeel ci loolee nga xam ne tey ci la ñu nekk mooy shahr Ramadan al mubarak mbokk yi mu ngi mel ni indi naa leen yiñ daganal waaye am na yuñ la baal yoo xam ne nga baaxutoon ci koor waaye dañ la ko baal na maanaam daal mënta ñàkk kon baal nañ la mbir yi nga xam ne boo ko seetee mën na juróom-ñaari mbir bu ci njëkk mooy say lor ni ngay wanaasoo rekk muy dem ndax bëgguñu ngay tof-tofi di wan nit ñi ne danga woor kon wanaasu mu ñàkk génn loolu baal nañ la ko naka noonu ku mu wëccu not walla nga gal la dara dellu siwut ñëw ba ci gémm gi dellu si baal nañ la ko naka noonu ku weñ sarax yow xam nga ne yow bëggoo ko daanaka mën naa tey sa xel bu saraxee jàll baal nañ la ko naka noonu booy dox ci yoon wi mu di rang-rang pënd bi di la sorox ba jaar ba jàll walla boo ngay togg saxaar su matt mi walla boo ngay tëgg saxaar si këriñ ga walla boo mboolem xeeti saxaar yeeg cuuraay yi nga xam ne mënoo ko wattandiku yëpp bu la soroxee loolu baal nañ la ko xëy itam am janaba nit ku joteeg soxnaam waaye sanguwut mu toog ba mu naaj mu yeewu walla muy door a sangu loolu itam baal nañ ko naka noonu tëdd bëccëg weeru koor di nelaw yàlla dogal mu génn mais nit lay joteeg ku jigéen donte am na lu génn ci moom te mu ngi woor loolu itam baal nañ ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na rufi al qalamu an salaasa yëkkati nañu xaliba ga ci ñett xaliba gay bind mbir ya dootuñu ko bindal dara ab dof ba muy ximmaliku lu mu def duñ ko baal nañ ko kuy nelaw ba muy yeewu julliwut suba ndax ma ngi nelaw dafa biddanti baal nañ ko comme teyu ko xam nga li ñuy bañ nag mooy nga nelaw ba waxtu julli jot nga yeewu dem sawi waxtu wi jot na nga dem tëddaat loolu moom lu ñu xaraamal la dañ koy tere waaye kuy nelaw moom du am bakkaar bu waxtu mu yeewoo loolu rufi al qalamu an salaasatin عن المجنون حتى يفيق والنائم حتى يستيقظ وعن السبي حتى يحتلم loolu waxoon nañ ko ci gannaaw nga xam ne muttafaqun alayhi la juróom-ñaareel ba ci yiñ ko baal ba tey maa ngi lay waxal ne bokk na ca lekk walla nga naan te dangaa juum walla dangaa fàtte mooy juubu moom bu ko nit ki defee rek baal nañ ko du fay bés boobale mooy nga juum lekk walla nga naan boo demee ci tafsirul masaayib nag imam Malik moom xalaatam mooy ku juubu na nga fay benn bés loola moo ñëw ci risaala moo ñëw ci xalil moo ñëw ci fiqu malikiya loolu moo ci ñëw waaye boo demee ci asar ci xadis moom mooy ku lekk walla nga naan te dangaa juum nga fàtte dara warul la pay warul la waaye Malik nee na yara malikan anna alayhi alqada fi lfardi rek moom itam kooku ixtiyaati la kooku xawlu Malik la Seydi Saaba wax na ci fiqu sunna ne alxukmu fi ma yarwihi Malik an rasul la fi ra'yi nee na àtte bi nag ci dëgg-dëgg mooy lu Malik solo jële ci yonent bi waaye duut xalaatam buy xalaatam nag ñu itam ñu xalaat ca Malik xalaatee ne dara warul la mooy kafaara warul la waaye war ngaa fay ñu ne loolu xalaatam ba ñu itam ak sun xalaat amma naqlu wala qada alayhi albattata fii kooku mooy naqlu maanaam texte yi jàng mooy fala qada alayhi albattata li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam man nasiya wa huwa saa'imun fa akala aw shariba falyutimma sawmahu fa innama at'amahu Allah wa saqaahu ku fàtte nga lekk wala nga naan mottali sa koor wéy rek ndax yàlla moo la leeral nandal la xadis boobu dégreem mooy muttafaqun alayhi ulamaa yëpp xadis yëpp ñoo ci dëppoo ak yéen wax na ci beneen xadis ne man aftara fi ramadan
kii sax dafa tudd Ramadan kale def noonu man nasiya wa huwa saa'im fa akala aw shariba falyutimma sawmahu kii daf ne man aftara fi Ramadan naasiyan fala qada alayhi wala kafarata xadis boobu doo fay doo kafaara boo seetee Daaru Qutni génne na ko te xadis la boo xam ne bu wér la kon loolu mooy àtte ci loolu seet mbokk yi ñuy déglu yal na yàlla def ci dégg ak toppa def ko ci yéen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu